to simlay maa ngi door. salaamaaleykum mbokk yi seetaan seen site internet luttetv.com bépp banekat la ñu am saa su ne di ànd ak yéen tey nag ñu ngi fii si Ndangane lamb moo fi am dama bëgg na nga ñëw ñu àndandoo gis fecc gis woy gis dëkk gis cosaan. ci combat jóge ci victoire l'an 2000 l'an 2000 Siaka mu war a def final poids léger Siaka. waaye Boucar fay naa lu bëri di nuyu gars yëpp di la nuyu lu bëree bëri tey nag maa ngi finalu tànk yi quoi. looy wax waa ji nga war a bëri mos waaw mos nañoo bëri benn yoon am na fa ñu bëri benn yoon xamante nañu bu baax am na nag maa ngi ñaan yàlla na ma yàlla may. xam naa yéen ñaar xamante ngeen. xamante nañu yàlla may am lu si waaw. waaw loo wax si wàllu TV. si wàllu TV kontaan si ñoom rek xam nga rek yéen moom yàlla may leen sutura rek yëppal leen tool yi rek xam nga.
Papy Doc moo nekk noonu moo yëgal noonu nekk un ancien champion de lutte traditionnelle waaw bëre na fu ne waaw Papy Doc de Mar que vous voyez qui est en train d'esquisser des pas de danse. tànga nga nekkoon ancien mbër def lu nekk si lamb tey ñu ñëw fekk la Mar tey nga yëgal lan nga sentir tey. tey dama sentir sama bopp dama sentir nekk si lamb ji waaw parce que man ancien mbër la te am naa droit yëngal. Para